abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiene Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga tasi cloche bi Thiene Vision officielle seen diine ak jamono. Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal gën a doole ak wéram ñu toog ak commission bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso imam moo ko jiite waaye feggoo ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu commission bi feggoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji feggoo itam ak mboolem presse bi ci teewaayu Serigne Djili Niang ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu fas yéene ànd ak yéen ginnaaw boo xam ne séentu nañ weer wi ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent suñuy représentant yi nga xam ne ñoo nekk ci këri Serigne Touba yi te Serigne Modou Mbacké si di leen saytu fenn fu ci nekk ñu am fa ndaw waaye Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous di dox suñu diggante ak waa Tivaouane Serigne Imam Ndiaye nekk ca RTS moom it dox suñu diggante ak commission bu Dakar bi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danañ jokkoo ak yow soog a delloowaat kàddu gi ci kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ndigal lum ñu jox ñu yëkkati ndigal loolu ndigal li nga xam ne Serigne bi joxe na ko nag ginnaaw commission bi seenug saytu ba noppi mi ngi ci kàddug Serigne Abdou Diop imam dañ koy maase déglu mu leeral ñi nga xam ne moo jóge ci kër Serigne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ko Serigne Fallou Galass la waxee rek mooy nin ko baaxoo def mooy sëñ bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne danoon na yebal ci jumaa ji ñu yéene fa ne nañ seetu weer bi tax bu ci waaye xam nga ñëw yëg mais buñ ko defee ba noppi ne danay génn jàkkaarloo sow di séentu weer wi nin ko war a séentoo ak di jokkoo gox yi ak représentant yi ba mu guddi bu guddee ba nga xam ne nag séentu weer weesu na nu door a jokkoo kër sëñ ba noonu dañ def tey nag biñ jokkoo kër sëñ bi ba wax ko ni liñ gisit lam nu tontu mooy yéen ñi ko ci koy toppatoo rek am ngeen ndigal ci nu ngeen ci gis ngeen gi ko léegi nag kon ginnaaw léegi séentu weer wéy na ba te waxtu wi jot na kon ñu xam ne weer wi feeñut ñu xam ne suba day mottali weer wi suba ci alarba ji waaw mooy fanweereelu fan bi alxames mooy benn fan bi kon ñu xam ne màggal gi di wér lay doon waaw incha allah ñu xam ne daal weer wi feeñut ci ndigalu sëriñ bi daal xam ne weer wi feeñut dañuy mottali fanweeri fan suba ci àllarba ji alxames mooy benn fanu màggal weeru màggal gi benn fanu safar na ko ñëpp xam du ñaan sëñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér ci dara ji sëriñ Touba ba ni mu yéene lépp mu def ko dana ànd koog moom ci wér ci dara ji sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiene Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga tasi cloche bi Thiene Vision officielle seen diine ak jamono.